الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di sant yàlla subhaanahu wa taala di wax na mboolem cant moom ñeel na ko moom yàlla subhaanahu wa taala moom rekk moo yeyoo jaamu amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhaanahu wa taala di julli ak selmal ak ñaanal suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla gën a dolli jàmm ak barke moom ak njabootam ak mbooleem saxaaba yi ko toppoon ginnaaw loolu mbokk yi lii ay jataay la yu ñuy amal ci koor gi di waxtaane gi yéen lu aju ci ngëneeli koor ak i jagleem allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilman tanfa'una bihi wa zidna 'ilman ya akramal akramin kon suñu bind bu njëkk di waxtaane lan mooy woor wala lan mooy koor bala ñoo ñëw ci ay ngëneelam ak i jagleelam koor bu ñu ko waxee ci kàllaama arab masdaru saama la yasuumu sawman muy cosaanal baat bi fu mu soqi ko mi ngi jóge ci boo ñëwee ci fi'lu maadi bi moom mooy saama fi'lu mudaari'a bi di yasuumu masdar bi nekk sawman naam lan mooy cosaanul koor ci kàllaama arab muy as-siyaam wala as-sawm cosaanul koor ci kàllaama arab ñu ngi ci jublu ak bàyyi muy mutlaqul imsaak wala ak téye ndiku te mooy bàyyi dara wala doon def dara ba ci yàgg daal koy téye loolu lañ ci jublu cosaanal baat bi ci li nga xamante ne ni moom mooy kàllaama arab lii di baatu koor ci kàllaama arab rot na ci alquran juróom-benni place la rot juróom ya yàlla subhaanahu wa taala ma nga ca nammu lii nga xamante ne mooy jubluwaay koor wala li nga xam ne moom mooy xamle koor ci sharia waaye ñëw na ci alquran ci benn place yàlla subhaanahu wa taala ma nga ca jublu li nga xamante ne moom mooy ak bàyyi akuk téye te loolu mooy ca qissatu Maryam yàlla subhaanahu wa taala fa muy waxee ci Maryam alayha salaam inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya asayida Maryam alayha salaam mooy ba mu nadaree ñeel yàlla subhaanahu wa taala ne bés boobu noonu du ca wax gis nga sawman la ko tudde mooy ne nadar naa ñeel yàlla subhaanahu wa taala ak woor tey duma wax ak benn nit duma wax ak moom benn mbindeef tey kon képp koo xamante ne ni téye nga dara bàyyi nga dara ak mbir mu mën di doon kooku dañ ci lang kalaama arab kooku dañ koy tudde saa'im dañ koy tudde ki aji woor waaye lii di koor suñ koy xamle ci lii nga xamante ne ni moom mooy sharia moom mooy lan woor bu ñu ko waxee ci sharia ak ci li nga xamante ne moom mooy istilaaxul fuqaha mooy nit ki daal di téye lii nga xamante ne ni moom mooy ñaari bànneex yi te mooy bànneex bu jëm ci wàllu lekk ak naan ak bànneex bu jëm ci wàllu sëy mooy nit ki mu téye lii nga xamante ne moom mooy lekk ak naan waaye mu téye bànneex bu aju ci wàllu sëy te mooy li ñu seq jigéen ak lu aju ca maanaam sëy te mooy di foow ak lépp loo xam ne day jur bànneex mooy nit ki mu téye ko daal koy bàyyi ci bëccëgu weeru koor mu commencé ko ci bu jant bi fenkee mu commencé ko ci bu fajar fenkee ba kero jant bi di so loolu moom mooy koor ci sharia mu jublu ci nag yéeneeg jaamu yàlla subhaanahu wa taala kon
koor bu ñu koy wax koor bu ñu ko waxee ci sharia mooy nit ki mu daal di téye bàyyi ñaari bànneex yi bànneexub lekk ak naan ak bànneexub sëy ak lépp lu aju ca loola mooy lu aju ci pëy lu ca aju ci bànneex ak fo lépp mu daal koy bàyyi ci bëccëg gi li ko dale ci xaruk fajar ba jant di so mu daal di bàyyi loolu waaye mu yéene ca jaamu yàlla kon bala moo nekk koor ci sharia il faut mu yéene ca jaamu yàlla ak jege yàlla subhanahu wa taala kon nekkul day bàyyi rek li nga xamante ne moom mooy bànneexu lekk ak naan wala li nga xam ne moom mooy bànneexuk sëy akum pëy waaye da koy yéene lii nga xamante ne ni moom mooy jaamu yàlla ak jege ko mbokk yi jullit bi war naa xam koor kañ lañ ko farataal koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu borom xam-xam yépp daje nañ ci umma bi tamit daje nañ ci ijmaa la lu bari ci borom xam-xam yi wax nañu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti woor waaye li ëppoon ci ay wooram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ñëwee ci xadis ibnu Mas'ud yal na ko yàlla gërëm lépp ci borom xam-xam yi tamit andi nañ ko mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti koor waaye lu ëpp ci juróom-ñeenti koor yooyu noonu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la woor c'est-à-dire néew na ca lum ca woor fanweeri fan yonent bi léppoon ci ay wooram moom mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci jamonoom lu ëpp ca weer wa la muy feeñ mooy ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent néew na lu mu woor fanweeri fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti koor loolu wuute amu ci ndaxte koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel ma ci hijra ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna ci bisu fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay ga kon loolu wuute amu ca ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti koor la woor kon lii mooy jotaay bu njëkk bi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ak nangu defal ñu koor goo xamante ne ni dañu koy nangul boo lañu ci dal koy gërëm boo lañu ci ñi mi goneel safara wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain